waaye nag bilaa makrin ci lurul benn pexe wala xururit du caagin ak waru waaye caalu dana def ba tey moom salaam goo xëtti sama mbind mi an fa al buróom mi gën caa jëriñu maanaam ak topp te muy topp gi nga xam ne moom la topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne àll la si yow yàlla salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne waxatta may nga lii ñeel ma yow yàlla mahabata ak cofeel waaye waxutul yi te nga womatal ma yow yàlla kaw naka sax nekkal lii ñeel ma waxit ma di ko liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina kooku nga xam ne yaa ma nekkal ba noppi womatal ma di ko liggéeyal waaye nag ma féetee kaw mboolem ci ñu koy liggéeyal Seydina mooy suñu sanke Muhammad turo mooy Muhammad wala ali salaat gi na ñëw ba ci waa këram wa sang bi ak saabaam yëpp fii fii ci biir adduna wal maali ak delluwaay bi te muy ëllëg wal xiyaam mu ne suñu borom wàccal yàlla na nga def bii ci darja yonent bi raad yi sama xasiida gi laari dan muy gën caa yëkkatiku muy gën caa kawe sa ngërëm yaa jaailal ahsami yow yàlla mi nga xam ne yaay kii def li gën a màgg fii aqraad yi ci sama biir xebamteef mu ne yàllaaw yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow muy xewalaa kon bépp mindéef ci àdduna yaa rahimu yow muy ajjëram ku la soob ci àlaxira yaa maliku yow yàlla muy buur yaa xudduusu tey seetlaa kon bi yaa mukrim yaa yow muy aji tere la ji te yow yaa ki ma teral moo tax ma ne xat te dox nga mooy diggale nga bay nee sama diggante yow yàlla wa bay na kullima ak diggante lépp loo xam ne lam tarduhoo gërëmaloo ma ko liye ñal ma kon nag fa sib yàlla na nga dollee bii ci sama jëmm ji alxolama woy xam mu ne suñu borom sëlli yàlla nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne tukkamilu dana matal sëkk saahiri samak saahir waaye mu jëmmilan aji taaral la ko moom sama saahir waaye wattu jëmmilu dana taaral ba tey baati nii samay baati waaye nag mahasrami naan ko sëlmal goo xam ne xaa idin aji womat la aw saali samay cër yëpp lil xayri jëmee ko ci yiw yi mu yu baax yi fil xudd yi moo xam ci biir xëyi la wala asaali wala ci biir ngoon yi mu ne salaatu wasalaam googu noonu ala la si na nga ko soot ci kaw yonent bi nga xam ne xat xaala moo dox bay nii sama diggante abada ci luy sax ba faw wa bay na kulli man ak diggante képp koo xam ne abba bañ na an yëx bu daa jaam mu ne Seydina mooy suñu sange Muhammadun turo mooy Muhammad wala ali salaatu ko ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fii la xaali fii cër na wal maali ak delluwaay bi tamit liggéey ma xam mu ne yàlla yow yàlla woo naa la ba tey yaa rahmaan yow muy xéwalaa kon bépp mi néef ci àdduna yaa rahimu tey ajiram ku lu soob ci àlaxira yaa maliku yow yàlla muy buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa yow muy aji tere la ji te yow yaay ki ma teral malakta nii notal nga ma mooy moom loo nga ma rek boo déggee moom loo ma mooy notal nga ma nafsee sama bakkan ma xawaaya ànd ko bànneex ya te watu xuutu da nga wommat ba faw lii jox ma maa loo xam ne iqtada dana faj da waaye sama càkkutéef dana ko xutta wommat nga yow yàlla lii jox ma min dunyaaka maanaam ay fii dunyaaka min dunyaaka maanaam du nekk ci sa biir adduna gii alxuyóori ci ay yiw yëpp womat nga ko jox ma ko kon yiw yëpp Sëñ Tuubaa ko moom waaye waxutta lii womatal nga ma ba tey sun yaakaar say xéewal yi fi nekk yëpp maharida ànd kook sa ngërëm mu ne suxta màng nga almafasida lépp luy yàq yow yàlla li xëyri saati mu jëm ci fudut sama jëmm te waxutta womat nga yow yàlla liy jox ma al sama li gën a màgg fii la saati ci sama biit bànneex sëli yàlla nga dool ko yow yàlla salaatan dolli xéwal goo xam ne tasaadu dana seede ba faw lii ñeel ma biri daa yi sama ngërëm xan ka wulis la waaye nag salaatu goog wa bis di yaadin dana ma dolli min ka ci yow maanaam dolli ak cofeel waaye nag dolli ay xéewal yëpp mën nga ko cee diggee ma salaam yi naan kook sëlmal goo xam ne yu xolidu dana biiral ba faw mooy dana saxal ba faw lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa al yëqiin li nga xam ne mooy yëqiin waaye taj xalu nii dana ma def ba tey moom jëmi salaam googu bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam surural muttaqiin may mbégte mboolem ñi nga xam ne way ragal lañ yàlla moo tax mu ne alal ci salaat nga sotti kaw yonent bii nga xam ne yu suroo dana ko siyaare ba faw mii saani sama woy yi sama xasida gi fii kulli saatin ci biir bépp waxtu ci biir bépp sant seconde bu daw rek tabarke la te bilaa axsaani ci luru benn tiitaange amul ci nag jamono ji nekk leen koo siyaare ji mooy suñu sang bi turam mooy Muhammad Seydina mooy suñu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala alayhi salaatu gën a ñëw ba ci waa këram sama bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci na wal maali ak delluwaay bi tamit liggéey mal xiyam mu ne yow suñu baram waxul yàlla na nga dox bii ci darja yonente bay nii sama diggante wa bay na sooyi ak diggante lépp lu ñaaw fii abaden ci luy sax ba faw yaa musiba yow mi nga xam ne yaay ki dàq almusi loo xam ne aji ñaawal la ma mu ne wacc ma yàlla na nga dajale mooy boole bii ci darja yonente bay nii sama diggante wa bay na kulli ma ak diggante lépp loo xam ne yeesuru nii dana ma kontaan lool minal munaa ci li nga xam ne mooy ay xéewal waaye musalima ma doon ku ñu musal mu ne yàllaaw yu yàlla woo naa la ba tey yaa raxmaan yow mi xéewalaa kon bépp mi néew ci àdduna yaa rahimu tey ajëram ku la soob ci àlaxara yaa maliku yow muy buur yaa xudduusi tey seetlaa kon bi yaa mukrim yaa yow muy aji tere la ji te yow yaa ki ma teral mu ne ko sax ta dàq mooy soril nga fadlan ci sa mbaax rek li si waaye mu jëm ci kudut man Sëriñ Tuubaa annaara safara mooy waxutta womat nga liy jox ma ak dirhama dërëm yi wa dinaara ak dinaar yi baarak ta barkeelal nga liy ñeel ma fii ki layhima ku ma ci ñoom ñaar muy dërëm yi ak dinaar yi womat nga jox ma ko waaye bu noppi barkeelal ma ko moo tax Sëriñ Tuubaa nee na yaa womat
dërëm yi ak dinaar jox yow yàlla waaye nag wa baaraka yaa barkeelal lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa fii ki léegi ma ku mu ci dërëm yi ak dinaar yi yaa ma ko jox bu ne ko barkeelal ma ko mu ne ko barkeelal nga ma ku mu ci ñoom ñaar muy dërëm yi ak dinaar yi yaa naafi yow mi aji jëriñe ji waaye yaa musafiyan yow mi nga xam ne yaay ki sellal nixmati yi moo doon cosaan li waaye woywee tax mu def ko alif moo tax ma ne nixmati yaa ma ngi ci jublu rek sama xéewal waxul te na nga dox yow yàlla bay nii sama diggante gis nga ba léegi mu ngi koy wax ba léegi rek lii lay wax doxal sama diggante ak diggante nangam mu ne waxul te na nga dox bay nii sama diggante yow yàlla abadan ci luy sax ba faw woo bay na moo doon cosaan li waaye woywee tax waaw na nga dox sama diggante ci luy sax ba faw wa bay naa ak diggante maa loo xam ne yustuxaasu des na muslu minhu ci loolee waaye nag maa ngi sàkku mi ka mu tukkee ko ci yow xaw na sa ndimbal maanaam sa ndimbal maa ngi koy sàkku ci yow mu yow sunu maam sali yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal goo xam ne te suux dana màng kulla fasidin bépp aji yàq li xëyri saati bu jëm ci fudut sama jëmm ji waaye tuddi mu dana saxalal dàkk moom xewal googu lii ñeel man Sëñ Tuubaa rib xa suux mooy bénéfice u marché bilaa xuróojuñ ci lulu ak génn ma asramin naanu ko sëlmal goo xam ne faa iqi aji kawe la waaye yëjoodu dana tabe moom sëlmal gi léegi ñel ma abadan ci luy sax ba faw bi laa iqi loo xam ne aji yeyoo laa ko mooy luy loo xam ne dama am dafa yell ci man ma am ko te yàlla war ma ko jox loolu yëpp maanaam jëmmi salaam gi maanaam na ko xëccaale indil ma ko moo tax ma salaatu alayhi salaam sotti ko yonent bi nga xam ne saxaxta wéral nga yow yàlla li ñeel ma tawhid yi sama tawhid lakka yi nga xam ne moom laa lay wéetal lakka jëm si ci yow bii ci darjaay ki nga xam ne rasulika mooy sab yonent bi alwayt mooy ku wéet ci mbindee fi Seydina mooy sunu sange bi Muhammad tur mooy Muhammad wala ali salaatu bu ñëw ba ci waa këram bu son bi ak saabaam yëpp fi la ali fii ci biir adduna wala ma ali ak delluwaay ba tamit liggéey mu xeer moo tax ma ne kama xaqaxta comme ni nga dëggalee yow yàlla bii ci darjaay yonent lii ñeel ma ittisaala sama jokk gu ma jokk ci yow yëlliixu jokk goo xam ne dana yell bii ci sama jëmm ji waaye wala taqi ni nanga ma fesal nanga ma fegal intisaala ak dog maanaam mooy jokk gi mu jokk ci yàlla muy dog mu ne yaa jaaxilan yow mi nga xam ne yaay ci def yow yàlla xattiyee sama mbind fawqa sënni mu kawe sama njort wa sanni xayri mu kawe njorto ku dun man yaa asimal man ni yow yàlla woonaale yow mi aji màgg xéewal yow mi nga xam ne yaay borom xéewal yu màgg yi waaye yaay ku ko jox ko yaa koy jox ku la soog yaa def sama mbind mu kawe sama njort